برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر بي احترادي mbokk yi asalaamaaleykum lii mooy naafilu guddi gi fukkeelu guddi ak ñett ci weeru koor ku ci julli ñaari raka bu ci nekk nga tari ci faatiya benn yoon tekki lixlaas juróomi yoon sëriñ bi nee na képp ku ko def incha allah des na ko tabaxal kër gu rëy ci àjjana kër goo xam ne dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon néeg bu ci ne dana am junniy lal bu ci nekk benn soxna dana ca nekk te des na ko ci bindal tuyaaba yi ku woor ñaar fukki at ak ku julli junniy rakka mbokk yi li mooy naafila fukkeelu guddi ak ñett ci weeru koor ñu toxale ko ci téere bi nga xam ne mooy xuratul ayni di téereb sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul yàlla na ko yàlla fayal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu وسهل لي يكون سنخيادي أحياني الباخي بلا إماتة ولا تناس ولا سماتة